Dakaractu officiel bis ni ki tey daal jàpp leen dootu leen amati benn jaaxle si wàllu info bu gaaw te wóor. dégg nga Macky Sall daa toogoon rek waaye affaire yeeg dugg génn yëpp Farba la woon. waaw kooku nag boo demee ba am lan teeg moom. il faut nga bàyyi ko xel. ok Farba damay wax ne xeexkat la ku ko yenn asamaan si ku ko yenn suuf si xamal ne dina def effort bu mu mën pour yenn la asamaan. ku ko yenn suuf si mu jéem laa yom asamaan. du bàyyi mu jàll. dugg gii muy dugg ci kaso bi nag militant yu ñàlli la yor moom. ay Usain Bolt la bàyyi ci ginnaaw. ñooñu moom taxuñu may wax. waaw waaye na nga xam ne bàyyi na presse bu dëgër. ci ginnaawam. Farba oui. presse bu dëgër. bu dëgër. waaw loolu tax état bi. waaw foo ñu bàyyi loolu xel. waaw. askan wi bàyyi loolu xel. Farba moom du toog kaso. waaw bu dee dem na laay wax nag. waaw li may wax lépp nag ci kaw kaadaru bu fekkee dem na. waaw du toog kaso moom. di nelaw. di nelaw waaw day bàyyi 500 millions 1 milliard buy généré. gars yi jéem a départ. moo tax bu ne da nga ko fa gis. xeetu chronique bu ne dana génn. waaw titre bu ne dana génn. lu ne dana am. léegi nag foofu état bi moom mooy. dinaa ci wax solution bi ma ciy xaar ci ñoom. muy ban beneen bi ci des mooy Farba. waaw deuxième point bi nga xam ne dañ cee mat a bàyyi xel mooy Farba tamit. dafa waxoon ne waa APR ñi yoroon poste ñëpp nañ ñëw def bloc ci ginnaawam. ñu xeex. waaw suñ ko mënut dana leen yoole. dana yoole. waaw. xam nga loolu la waxoon. Farba wax la. waaw moo ko wax. Farba ko wax de boo leen tuub bu ñëw xeex na sama ginnaaw ma yoole la. léegi jékki-jékki nañ. waaw ñu jékki-jékki ñu ne Amadou Sall ci dossier bi la bokk. Amadou Sall. bu Macky Sall. ma ne Macky Sall daa waxut. waaw muy yoole Macky wala maanaam nu mu demee noonu. waaw ñu jékki-jékki ñu ne Racine. waaw léegi nag foofu nag laay état bi parce que yoole googu mu ne da koy def. man nag gisaguma dossier bi xaw ma ba xam. waaw maanaam nu mu demee. mais dama leen di tudd ko tudd ñooñu. non tudd nañ leen ci dossier bi la ñu wax. ñan mais non l'observateur leen tudd. waaw maa ngi ciy ñëw. ok léegi gis nga loolu nag. Farba bu fekkente ne dañ koo bàyyi. waaw maanaam day jéem a yàq dossier bi mooy dina la orienté. cib sëriñ. cib ak kilifa diine. wala mu orienté la tey par exemple nekku ci nag dama ne par exemple mu orienté xëy rek orienté la ci Youssou Ndour. comprendre nga. waaw wala mu xëy orienté la foo xamante ne maanaam. waaw boo demeet. waaw maanaam coow lu rëy lay jur. te bu ñu demee ba bécc ko résultat yi du doon dara. parce que Farba moom. waaw dèjà rek gis nga dañoo xëy ñu ne Amadou Sall ak Racine si ci lañ bokk. Racine ci bu ma sukkandikoo ci lim bind ak lim wax. mooy bokk ci. xamut ci dossier bi dara. waaw daan ne day porter plainte. waaw ñu xëyaat daan ne 91 milliards la ci Racine bokk ak Amadou Sall. ñu jékki-jékki daan ne déedéet 10 milliards la. waaw léegi dèjà loolu bu continuer rek. mooy dossier bi day dem ba day soof sénégalais yi. diw ci la bokk. bokk ci somme bii la mooy fàttali ma Karim Wade. waaw loolu benn la ñaareel bi ci des mooy Farba nañ xam ne. bu sañoon. moom Farba. waaw bokk ak Amadou dossier. bokk ak Amadou Sall dossier Amadou Sall dossier. oui. ah bon dana loolu da koy internationaliser mooy jàpp nañ doomu président bi. waaw doomu président bi ci dossier bi la bokk. dina ko internationaliser. waaw dina ko yenn bi.